Delaiwa. Lehman, tu mesti ke? Tu mesti ke? Gaya nama itu si Semoris. Le Khalifah Sal, Mordon Upes. Khalifah Domaram Sal lu kan? Al Sagiwa. Untuk apa nyawa? Khalifah Rek Domaram Sal, maki Domaram Sal. Ganyo si sen damal kajo. Damal kajo, bopom bopom ni melni perintai. No, no. Kom perintai Idrissa Seck. Al Sagi. Kalau togi mute kerek mune man. Man mai don no ablay wat. Je si khoma la fa khoma la nak lan dablay wat. Sa saram day idi. Bal idi mi ngay saga way. Am benen dimension. Beug lenen ngir Senegal. Yow ngay and si douli ak ak tamit jeunesse bi and ak yow. Ak jeunesse bu and ak khalifi si. Ngay ñi tour di and ak ci ay doul. Ya tok wako ngane yow ya wara don no ablay wat. Macky Sall dafla Macky Sall da la wër nombu ne Khalifa Sall mom mo donu senghor lolou lañu donu ci saram nday yeen ay duul ngeen ñu donu da ay duul ngeen ñu donu dafa leer buñ ñu nax fi nga ñew kess yame en sénégalais a kess mu trouvé won fièvre biñ dan wax fièvre sida mu trouvé ko il habite a kess waji ku xol ci nabi dañ ko gis européen yi fina français yi financé ko ay milliards milliards yoy ci loxo kan la jaar ci loxo Idrissa Seck mu lek ndayam sancha kess dula baratal nopul won sutura ñi ñaf sa nday ci kasso li non 94 milliards fan la nek yow ko yam deug yaa buñ ñu nax buñ ñu nax tous tous rek limay wax ngir lern senegal kesse mo ñu ñoo wax na fi tournaison politique sama tiaga yu vers yi duma ko tayir ka wax ay pute yu vers ay tiaga yo xamne